mooy suñu penc bi mais nag liñ koy faral di wax datti lañ koy faral di wax waaw. lan mooy penc bi de c'est le grand arbre xam nga yenn saa yi dañ fiy toog sax def ay débat di waxtaan comme si waxtaan ci yeneen situation yi lu bëri yenn saa yi ñuy waxtaan ci li nga xam mooy doxal dëkk bi ok ak yeneen situation daal waaye. sa ginnaaw maa ngi gis base bi. waaw ñu ngi waajal gàmm. waa ci organisation gàmm bi la ñee ñoo nekk ci wàllum base bi di teg ay banc def lépp ndaxte sëñ Saliou moo ko liggéeyoon di liggéey tamit sàkku ale ñaan sàkku bari. waaw comme am na ñi nga xam ñooy gérer base bi ñi sécurité yi aussi am na ak ñi nga xam ñooy distribuer lekk yi waaw loolu moo fi am. gan yi dinañ ñëw après fii ak ngoon conférence bi ñu bëri dinañ ko fekkee heure boobu la ñu xaar te xam nga fii daa tàng moo tax ñu bëri ñu ngi tëju génn guñu mais fii ak 4 heures yooyu ñu bëri dinañ génn. waaw souvent gars yi dinañ jógee ay Gambie ñii dëkk yi ñu wër ak am na ñuy jógee ba Dakar comme yéen ñi ñuy jógee fii Kaolack fu nekk lay gars yi di jógee ko quoi waaw.